asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di bal xaq ñu ngi leen di baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñaan yooyu ñu ngi koy sàkk ci yéen mbokk mi yaa ngi may laaj ma waxal la ku weñ sarax wala ku weñ dugg loolu nag tawat la ju doy waar joo xam ne kum dalul rek mënoo xam mettiwaay bi mënoo xamit dayo bi xam nga ne weñ dafa bokk ci mbindeefu borom bi subhaanahu wa taala nga xam ne sax far na ko tudd ci alxuraan ndax bi alxuraan fi muy waxee ne inna allazina tad'una min dunillah wala inna allazina yad'una min dunillah lan yaxluqu zubaban walaw ijtama'u la muy yéefar yi nga xam ne ñoo weddi yàlla da leen jox misaal ci moom weñ moomee di leen wax ne ñi nga xam ne ñoo weddi yàlla borom subhanahu wa taala yàlla jox leen benn ci mbindeefam ñoom ñëpp buñ daje woon duñ mën a sàkk aw weñ kon loolu iltifaat la boo xam ne day bàyyiloo xel màggu borom bi subhaanahu wa taala te sax weñ woow yi gis lu muy nuru lu tuuti noonu la fi mu ne bare ay kiimaan yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala def na ko ci moom muy weñ muy yoo ak yeneen xeeti mbindeef yépp li ci borom bi subhaanahu wa taala def ci ay kiimaan buñ ko doon gëstu fi ba àdduna tukki duñ ko jeexal loolu nag day wane màggug borom bi subhaanahu wa taala weñ nag borom xam-xam yi wax nañ ne ak dundam du weesu ñetti ay bis ba ñeenti ay bis maanaam gan ngaa sori fanweeri bis nen weñ bu jigéen nag mën naa nen ci lu toll junni nen kon noonu nga xamee ne niñ mën a baree kon mbindeef la yoo xam ne ñu ngi dund ak ñun te li tax borom bi subhaanahu wa taala sàkk ko yàlla rek a ko xam ndax yàlla lu mu sàkk rek am na njariñ kon weñ mbokk mi bu mu dellusiwaatee rek ci weñ wi nga xam ne sarax na nit weñ wu sarax nit nekk ci biiram di dund xam nga ne du weñ kese ndax weñ mi ngi noyyu oxygène te bu xasee ba nekk ci biir dara loolu te biir doomu aadama kon dootu mën a noyyi loolu kon xam nga ne nekkatul weñ kese bari na nag ñu muy dal lool weñ yoo xam ne dala sarax am ci ay jafe-jafe yu taratar am ci sax ñoo xam ne mën na laa jaare yóbbu la alaxira ndax dootoo tala lekk dootoo tala naan ndax bu fekkee weñ yoo xam ne saa yu nekk mi ngi ci biir di yëngu xam nga ne loolu doy na mettit ndax lu mel noonu sax borom bi subhaanahu wa taala mbugaloon na ci ki ñuy wax Namruud mooy yéefar boobee nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala aw yoo kepp la ko boole loon dugal ko ci nopp bi wala dugal ko ci bopp bi bam far yóbbu ko alaxira kon weñ wi nga xam ne dafa sarax nit moom it daanaka métti lu toll noonu dana ko am ndax bu fekkee saa yu nekk mu yëngu dootoo tala lekk dootoo tala naan te lu am la luy faral di dal nit ñi la weñ yi nga xam ne sarax na nit nag yàlla def na ñi ma ci masa dajel ñëpp rek yàlla def na ñu saafaraw wala boog ñu tane bu baax a baax ñii ci seen bakkan lay nekk di fa dund di fa yëngu ñii weñ mën na leen sarax nekk ci bolug nit di fa dund di yëngutu saa yu nekk ñii sax am na ci ñoo xam ne seen digg bopp lay nekk di fa yëngu bu yëngoo nag da nga xam ne mi ngi yëngu ci sa biir ñii sax am ci ñoo xam ne ci seen biir la nekk di fa dund di fa yëngu moom weñ di fa dund di fa yëngu moom weñ day mel ne nag
weñ wooyi nga xam ne day nekk ci biir nit nag nga xam ne du doon weñu kese weñu rax lay doon ñaar ñu bare dañuy faral di dem hôpital sax te mboolem xeeti rajo boo def muy rajo muy scanner muy lu mën a doon du ko mën a gis du ko mën a génne kon loolu xam nga ni du mbirum hôpital. weñ nag bu sarax nit am na ci xeeti weñ yoo xam ne day dem ak ñëw maanaam mën naa nekk ak yow jamono bii di yëngatu mu toog jamono bu yàgg dootoo ko yëg mu ñëwaat am na ñoo xam ne noonu la leen di def am na ci ñoo xam ne nag day nekk loo xam ne day continuer ci ñoom te bu boobaa day metti lool. yow mi nga xam ne weñ dal na la nag wala weñ dugg na la te amoo ci pexe da nga xam ne ñett dana ko def. weñu sarax nit saytaane da koy def lu weñu kese moom sax daanaka moo ci ëpp. rabit da koy def lu mel ne korte buñ la sànni moom it mën na koy def. bu dee lu mel ne rab nga xam ne da koy def moom bu boobaa day mel ne weñ wi sax day biiw di wër weñ wi day biiw di wër wala bokk muy biiw ci say pegg nopp nga koy yëg léeg-léeg sax nga koy gis te yow kese yaa koy gis lu mel noonu rab da koy def. benn nag weñ mën na laa sarax ci ak njéeméer nga lekk dara mu sarax la wala nga jékki-jékki rek weñ wi tabbi ci say paxe bakkan wala mu tabbi ci sa gémmiñ te génnaatut. am na ci ñoo xam ne noonu lañ ko tàmbalee yëg waaye am na ci ñoo xam ne nag ci gént la leen dikkee bu dee ci gént nag loolu lu mel ne ku ñu sànni kortu wala lu mel ne rab ñaare na nga xam ne boobaa loolu ñoo koy def. ku mu dal nag nga xam ne weñ dalaa sarax wax danga ko gént mu sarax la nga xëy di ko yëg wala nga koy gis nga xam yow kese yaa koy gis boo xam dangaa toog rek mu sarax la jaar ci sa gémmiñ wala say paxe bakkan wala say nopp te mu wéy continuer ak yow mel ne lu fay dund sax fa da nga xam ne loolu du mbirum du fajum docteur du fajum tubaab boo ci demee da ngay sonn lool mbirum sëriñ la. kon mbokk mi nga xam ne yow yaa sàkk woon ci man ma waxal la sa lëf ci ku weñ sarax mën nañ laa waxal nag lu gën a yaatu loolu waaye lii ab tënk la ci rek bu ko defee ki nga xam ne yitteel na la rek buñ ci jokkoo incha allah ñu xool niñ ci jëflante kon mbokk mi yow mi may déglu maa ngi lay fàttali